beneen bi aussi muy li koor di def ci nit. koor la muy def ci nit mooy changer jukkoom mu nekk nit ku dal loolu la koor di def maanaam mu bàyyi xuloo parce que weeru koor kenn du ci xuloo bàyyi jëw bàyyi ŋàññi nit ñi bàyyi dugg lu sa yoon nekkul loolu la koor di def ci nit moment boobu ñu ni nit ki woor na woor bi nga woor yàlla moo la ko sant ci yàlla nan lay xoolee ni moo la ko sant ni mu la ko sante ci lay xoolee ni ndax jar nañu fay la wala jarul ñu fay la yàlla la sant ko kon bul ko sippi nit ñi ndax am na loo xam ni du wóor naqadi deret lu tax nga naqadi deret ndax ndékki woo wala xam nga ni une heure ngi jot te fas yéene woo añ nga sipp ko nit ñi yàlla du la fay ndax lu tax mooy yow da nga mel ni nit ñee la woorloo te woorloowul la te léegi dañu seetlu ci Sénégal ni weeru koor la coow yi waroon gën a néew léegi xeex yi yëpp weeru koor la yëpp koor boo génnee tisbaar ay nit ñuy xeex ak di songo rek ngay gis te lu ko indi mooy parce que woor nañu mais dañu meraale ca koor ga mooy kooru ñàkk pexe yàlla bëggul gis nga kooru ñàkk pexe yàlla bëggul mooy koor goo xam ne woor naa waaye dama mënul woon bañ woor léegi nag comme xiif naa léegi damay gëdd nit ñi ak di leen yooxu ak ku nekk ma mere la ba ndogu jot may soogay dal déedéet loolu yàlla sant la ko yow la koor gi concerné wul nit ñi soo wooree aussi ci yow la yam kon yaa woor nag di wut sa fay kon yaa war a fexe ba defar sa jukko ba doo jotee nit ñi dara ci diggante koor gi nga xam ne moom ngay def ngir sa bopp pour mu jëriñ la ëllëg leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu soo